waaw salaamaaleykum donc dama ñëw juste rek pour am message boo xam ne dama koy lancer sénégalais yi di ci tontu Ousmane Sonko parce que tey dafa génn di traiter les sénégalais d'indisciplinés tey Sénégal fii il faut mu xam ne ay moroomu baayam ñoo fi nekk ak ay moroomu yaayam Sénégal dafa am ay kilifa diine am ay kilifa aada nit ki booy politique mën nga def politique mais nga am politique boo xam ne day ànd ak yar ak teggin mun loo taxaw saaga sénégalais yëpp taxaw di traiter les sénégalais d'indisciplinés beneen bi toog gis nañ ko ci ay vidéo mu taxaw ni moom deetul dellu màkk parce que foofu ay woyu ñoo fa nekk tey ji kon kooku mënul taxaw di wax ci ay affaire yu jàkka ak ay leneen il faut que nit ñi comprendre ni période bi ñu toll nii période pandémie lañ nekk dëgg la président bi jël na ay décision yoo xam ni c'est l'homme le plus renseigné du pays bu demee ba jël yenn décisions yi ça veut dire que ni seet na ko seetantal ko mais tey jii da ngay génn wax ba sonn pour ne rien dire parce que tey jii tolluwuñu foo xam ni dañuy politique instant bi fi ñu toll mooy dafa am lu xew ci àddina bi même dans tous les pays du monde kenn gisul kenn mu taxaw di ŋàññe dara donc Ousmane Sonko encore une fois nit day yaru beneen bi ci topp ma koy lancer sama mbokku Rufisquois yi parce que tey dégg nañ ni dafa am xeex bu fa amoon ci marché bi ba am nit ku fa ñàkk bakkanam affaire àddina yi war nañ ko xool bu ko setantal ko ba nga xam ni nit war nga mun a ñëw régler li ngay régler te doo gaañ nit doo def kenn donc maa ngi profité ci occasion bi ki fa ñàkk bakkanam ci li ma dégg yàlla xare ko àjjana et puis que justice topp ko xool lan moo tax mu ñàkk bakkanam te ñu may nit ñi aafiya bàyyi nit ñi seen aafiya nit ñi tamit joxe cër am yar ak teggin xam fan la ñuy jaayee ak fu ñu warul jaayee wasalaam merci.